Malika champion la jërëjëf kontaan nañu gërëm jërëjëf jërëjëf kontaan nañu wax jërëjëf ñu ngi koy nuyu moom bul laal champion la jërëjëf di ko ñaanal jàmm waaye ñu dem ci Ama grand combat baa ngi noonu moom mooy tuus waaw gi do Ama bu Malika muy Ama bu Malika champion la nag di woon a soow mi champion la waaw champion la nag gis nga ko ndax bu jógee Malika yëpp jóg waaw te dafa saf mbër nag benn baraak jóg benn baraak yëmbal jóg yëmbal jug buun jóg buun jug Kër Massar jóg Kër Massar waaw waaw xale Kër Massar baa ngi xale bi ay ndaanaan lay àndal général Malika général bu Malika bulldozer caatu Malika bulldozer waaw ñooñu ñëpp lay àndal waaw ñëpp xoolal ma tuus bi waaw ñëpp aj na seko ba ca kaw tuus bi rëy na tuus bi rëy na waaw kon ñu dem seetaan ku ñëwaat ñu dem seetaan yi tuus bi daal di ñëwaat macha Allah le président des jeunes amateurs Goro Ndoye Modou Faye Roubé Mor Mbaye ngéwél gi lii mooy équipe bu ETDR loolu dara du ko dindi yàlla ko def yàlla nag màggal gi kañ yàlla yàlla mottali lépp sa yéene ci barke sëñ Abdou borom dër bi yàlla dafa la jàmm sa naf in bi la dara njëriñ lu ànd ak benn lor ci barke sëñ Salim ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax Goro Ndoye góor yàlla jóob ajaratu Catalina ñaanal ko bu baax barke yonent bi ma nga toog nag ci avenue Maam Cheikh Ibrahima Fall fa la toogee may sa digg ko ba Fall mooy surtout Maam Cheikh Ibrahima Fall dëgg la nee na ma avenue bi fi ma toog mooy avenue Maam Cheikh iskay kon ama Fall sa yel Njaay bi nga dikkee ba ca ngay kookoy maama bon dëgg bàyyi laa la Fall waaw kii jiiri ngoone pire la ma farba yaasin daa mu jumul jiiri ngoone pire la waaw géeri ñene ma samba la sukaabe ngoone ma samba ma faali ku ma daama tax ba maam balaa dégg fukki bala ñaar na tuy kon maam moom ñoo bokk maam
kon géwél ya ca ndaat ak géer ya ca ndaat koo ci woy na maa la ba sàmba kuli ma fi sëggi daat géeri ngoone mbay loolu neex naa dégg de ajaratu Catalina kon waa avenue Mame Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi leen di nuyu yàlla yàlla dolli seen jàmm waa Kandji production yàgg na mbokk yaayam Gora Ndoye Ngóoru Yande Diop sama xarit sama rak Mor Mbaye chéri Nene Galle mbokk ndeyam Mor Saadu sama rak ji may jooy sifflé na cinquième combat de la soirée. combat de la soirée. diggante ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. diggante Zënd la. Zënd. waaw ak doomu jàmbur. ñoom ñaar jàppante ne combat bi daan nar a gaaw. combat bi daan nar a gaaw. combat bi du yàgg de. kan moo génn Zënd moo génn wala doomu jàmbur. non Zënd moo génn Zënd moo génn. waaw Zënd moo génn. da koo daw taf ko ba ko reñaan mu bañ. taf bëggoon ko reñaan ba mu plaqué mu bañ waaw mu bañ. après ci la génnee. waaw arbitre bi sifflé waat na combat bi. waaw ñu ngi leewtoo. ñoom ñaar Zënd. waaw. ak doomu jàmbur. waaw ñu ngi leewtoo. xam naa ne combat bi du yàgg ki jiital gauche ki jiital droite. dañuy xeex dañuy dem jël na ko. la ma am baax na la ma am baax na jàpp na ko bañ na. baa doo génnaat. rasu na. wéyal na ko bañ na. Zënd combat bi day neex dañuy bëre ñoom ñaar. dañuy bëre taf na ko mu bañ sukkar bi ne ko daan na ko. waaye ndaw. sukkar bi ne ko daan na ko. waaye ndaw. sukkar bi ne ko. mais jëli bi rëy na. daan na ko. daan na ko jëli bu rëy. waaw ndaanaan la. waaye doomu jàmbur ndaanaan la. dafa sawar sax. jëli bi rëy na. dafa sawar. xool ko mu ngay daw. waaw dafa sawar. combat daan na ko jëli bu rëy. waaw xale yi Zënd xamul lu ko daan. waaw li mooy bëre. ci bëre la ko daanee. bëre day gaaw bëre. waaw day gaaw. songu. waaw ku la ëpp lu muy songu. moo la ëpp chance. maa la wax loolu. wala ku la ëpp lu muy songu ci làmba. waaw moo la ëpp chance waaw. ndax fukk yi. waaw il faut am bu ci réussir. dëgg la. man ñu dem seetaan tuus bi doog a ñëwaat. ñu dem ci tuus bi doog a ñëwaat. waaw Ama Malika champion la nag. waaw champion la waaw. Jambar ngore belay ngore ka refa o kor bona ko bon kan ga kula ga bon ngayna ngore belay ngore ngore belay ngore
Depuis 1948, Sococim construit le Sénégal.